asalaamaaleykum yéen waa Njaañ Farba man Dembaram Ndiaye maa ñëwaat ci yóbbalu ngoon si di ñaanal waa Njaañ Farba yëpp afiya di wax ne daal doomu aadama fu mu toll war nay sant suñu borom donte nag xat-xat yi bëri na waaye nag war nañu sant suñu borom bu baax a baax a baax ci tax ma di ko wax mooy dafa am genn góor gu am juróom-ñaar fukki at feebar lool waaye nag feebaram du dara lu may dafa munta tuur ndox hôpital bu nekk ñu yóbbu ko fa lu nekk ñu def munta tuur ndox yóbbu ko ci clinique yi munta tuur ndox ay mbokkam di wër ba yóbbu ko ci benn docteur bu xarañ macha allah bi mu demee mu faj ko bi mu ko fajee góor gi tuur ndox bi mu tuura ndox ba pare ñu entré ko hôpital mu tëdd ci clinique bi nga xamee ne bi docteur bi ñëw indil ko facture bi ñu jox ko góor gi mu war koo fay góor gi jooy bi mu jooyee docteur bi jaaxle na ko bu fekkee ne facture bi moo cher nga wax ma ko bu ko defee ñu wàññi ko parce que ñun de wax dëgg yàlla li ñu gën a yitteel mooy ñu faj la waaye du sax xaalis bu ne laaj góor gi na ko jooy ma loolu de wallahi jooy ma loolu mu ne ko kon looy jooy mu ne ko damaa xam ne suñ borom mi nga xam ne moo la sàkk ma may na ma juróom-ñaar fukki at yoo xam ne yi maa ngi tuur ndox te musuma laaj facture message bi daal di dugg docteur bi moom ci boppam mu ne ko wallahi wax nga dëgg wax ma loolu waaye ñun ñi di faj fii de oxygène bii ñu jox nit ñi wallahi ñu ngi koy dund di ko noyyi te suñu borom mosuñu koo laaj kon ngeen gis ne ñun waa Njaañ Farba war nañu sant yàlla bu baax de li ñu yàlla di defal te duñu ko laaj te laaj lu mel ñu jaamu ko wallahi kenn xamul mu toll kon nag yàlla ni yàlla gën a doole suturaal defal ñu jàmm may ñu aafiya yokk suñu ngëm lu rek laa ne woon naa ko di ci yóbbal ku nekk nag moo xam nu mu ko gisee di leen jox di daje suba incha allah jërë ngeen jëf.